tey dama yeewu rek am gàcca Ousmane Sonko yee nañu ban yeewu ay kàddoom yee ñu diggante daaw ak ren waxoo fi loo xam ne day deñ loo wax tey ba nit weddi ko bu subaa teg na ci bëtam. dëgg la am naa lu ma met ci décision bii mais ñu war a wax noppi ñoo ma gën a yokk gàcca ay xale yu ndaw nekk seen biir réew di dunu njàqare ak tiitaange di dunu tumaranke nekk ay jirim ci biir réew mi. gis nga naqaru xol bu fekkoon ni day rey nit xale yu bëri dee nañ ci biir réew mi ndaw ñi fi nekk bu fekkoon yar na ni laaf ñu mën a naawlan tey kenn du fi fanaan. ay xale yu ndaw toll seen diggu doole ba pare nekk ay néew ju doole saa suñ xëyee seen yaakaar di tas saa suñ xëyee seen naqar di gën a jëm kaw saa suñ xëyee seen xar kanam yi. tey dama yeewu rek am gàcca Ousmane Sonko yee nañu ban yeewu ay kàddoom yee ñu diggante daaw ak ren waxoo fi loo xam ne day deñ loo wax tey ba nit weddi ko bu subaa teg na ci bëtam. dëgg la am naa lu ma met ci décision bii mais ñu war a wax noppi ñoo ma gën a yokk gàcca ay xale yu ndaw nekk seen biir réew di dunu njàqare ak tiitaange di dunu tumaranke nekk ay jirim ci biir réew mi. gis nga naqaru xol bu fekkoon ni day rey nit xale yu bëri dee nañ ci biir réew mi ndaw ñi fi nekk bu fekkoon yar na ni laaf ñu mën a naawlan tey kenn du fi fanaan. ay xale yu ndaw toll seen diggu doole ba pare nekk ay néew ju doole saa suñ xëyee seen yaakaar di tas saa suñ xëyee seen naqar di gën a jëm kaw saa suñ xëyee seen xar kanam yi